السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتاه وهاب يا رساخ يا ملكي، يفتح وهب لي وارزقني بكن الآن ديتي أزل عاجلا بالبش محمد حتى أقيم لدين الله أثرا، يسير جوعي لتوبة واحمني وقني أثر وراه، وتجيب لي سما إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بها، مشاركا لي رب مشكو بنا أجيب وسلي بسم حسن دي محمد وكبر فاتن بنا سلام الله مسلمنا ورحمة الله محمد وداري الله عبادة والخدمة ni ngi di xari ñepp dal ko ci sun xarim jop liko ziaré bu baaxa baax di len di ziaré ci nga xamné yalla na ci ñoom nuyo bo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni ci ñepp ñi ngi len di wax rek ba jom ma ngeen yendo xamna sun xarim laaj bi nga laaj laaj la bu ouss lol ouss bo xamne farina lol théologie lol li jangat question yu xod yoyu nga xamantene jaxal na bindef yep nak yi nga xamne xel dong lay jëfëndiko borom wilay dal ñom la leer moy sun borom bi mu naan وإذا قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة ني ملائكة دي دنا ديف سي كوسوف دنا في نومي اب خليفة كوتاي ملائكة يغيسون نكو سي لوح المحفوظ لولا بون خم خمي واخ موتاخ ني تونتو ني قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونخدش لك لولو ما تخون ني واخ لولو واي ام لو ني ري ما تخ ني ما تخ بنيو ديمي بان لا ما لنا الا ما حمتنا سمو نين خال قال اني اعلم ما لا تعلم سمو بام دا فا واخ ني ملائكه دي من دي amna projet niko Heidegger di waxe projecting Martin Heidegger projecting moy lo sanni ci sa kanam daw jëm ci sama amne amna dal projet bo xamne dara ko def moy souf ci guiné yi lañ wax né ñoo fi jëk nek yaq ko lol sunu xol ni ñoom mutu ñu kutaay souf ci mëna ñu ko sumbam ne kon trafiyen nit wala kay kon fa melne sumbam waxe ne dara def khalifa ci souf dañu jortu ne kat xana ñom ñu ñoo ci gëna maye ñoo maraka yi motax ñu nako wa loxu mo wax ci lañ ci jang ne ak nit ko tan ci brax ndox mom nga fay di def koko melokan yi ngi ko bindé xane nga xamne def nga ci mom ak fujur ak taqwa moy def nga ci mom ak chay ak xamé lu bax ko ko rek xamna ko ne kon soko fa tege dafa yaq rek da yaq suuf sa day ray day tour deret te non ñi nga xamne non kat malaka yi non duñu tour deret duñu ray non fi ñu ne lolu xew bi té non ñi nga lay sabbal di la daqal bi bëpp mankité ba nopi di la sellal kon non na fi bayé di no mekenen borom bi ñëlen qala inni a'lamu ma la ta'lamun man de xamna lu gën xamut question bi masala bi da di ñëwé ci masala muy wax al-qada'u wal-qadar الخداء والخدر القدر اك الخداء ñaar yu bukut la sunu mbokk do ngay daara yi sering ñu daara yu bari ñu ko sa di fiil dañ koy jël benn bi rek dañ koy teunk da ko say khada wal khatar moy abdul
les théologiens yi nak ñom buñu jëw xol ibn kalam buñ ko dé xol dëgg yaan al qada wal qadar ñaar yu lang la ti bokku ñu dañoo faré way bokku ñu al qadar moy sun borom bu ron ci waxi nit dengan moy estimation ne kat nangam dana am wala statistique yi nonu lu ñuy def ne kat nangam day réewum Sénégal day war nañu soxla wo nangam ginaaw ren nangam habitat lañ buñ démé ba diwen mu nam ñu yekko nangam kon dañu soxla wo ci lu ñuy dundé nangam ñali koy xayma nono qadar moy mom moy ab xayma nga xamné ci misal yalla ne kat Mustapha Diop ak ko mi dé xayma na programmé na ci jëm ji ay élément yo xamné jëm ji dana fi mëna dundu téméri atak fanwer ci misal ñu dem ci temps ba ci ak ci bi temps sun borom né am lu gar Mustapha Diop ak ko bi nga xamantene yaram wa jëmbul bo fi uppé témé at misal kon dootu dana am ciona bo xamné kon dana sonu té du fi mëna liggéey lam fi soxla won liggéey wala li nga fa andé moy khilafa gi mu né kon al khada uno dogal bi yalla koy dog dundu ga Allah yatawaffal anfusa hina mawtaha tawfiya rahum xam gi né moy ñu lemal ko taxañal ko dundu ga ko xamné né sa gattu mo wala ma nga cey def ay téré yu bari bari ma nga ci def ay waxtaan yu bare bare yo xamne boko don def ci temps ak espace dana yaatu lol taxagn gogou ñu taxagn ci carte miroir lol da taxagn dund gi ci ay seconde bu so djub dal di dem mom dal di dem ba sax te limu li nga xamne mom lañ projecting won ci mom lepp dana ne ci bir boba carte bu xamne nañ ko waxe nan dañ ko muddu majja niko nari wax al qursul muddu maj dañ ko taxaj naj ko balu bare ci xaj ca kon nga xamne al khadaru mingi al khadau mingi dakarlo ko sifa buñ wax al irada namel ga nak bu ciobare machi moy ciobare nam moy lu dogu machi mom moy lo xamne yatuna ak dogu man na ca baña am ra ra da kon lay dakar lol al khadaru dakar lob ak al ilm al ilahi xam mo yalla ba nga xamne kon yalla kat xam bi yit day aji leral kon ndax al ilm al ilahi ram xam yu ya dañ ca waxon ne rek moy inkisafun tam lil ma'lumi min khayr sabqi khafa ma xol ko ne kat mel na dal fofu re sunu bro xam am jëkke joom nañ ci xamna ñum pir sax dafa mel yegoon nañ ko ba taxoon ñu daf dabata wa ak sa won tamul lil mahlum wuñiko mom lu ko def kon muur won na waye ñu ne deet waye nak mu sutan bu ma deet lolu ak dabata rek la waye ginaaw muur won na mom mu sutan bu munu ca amati kon mom mané len kon kat dama len bobu tarif bobu definition man ma waxon ci dara mané won alayhi ilahi yu'assisu al-ma'lum xam borom bi moy jeexetal ci lim xam ay mukassifa moy jeexetal kilim xam mayen lolou dafa mel ci misal cheikh ibrahim fall tan dama dafa mata tok ab lampam daanu mu ne wa kimu dendal neko badu dafa toj mu ne ko lampu bare ne tacc cheval ne ko lima ko wax motax mu doj kon mom wax ji dafa jeexi sal fofu ci resoof na dañ nan wax
suuf sank bi du jeexi dama wax jëlé da fay dépôt ak numéro sun borom mu am liaison lool kon benen domaine la lay kon al-ilmu insani al-ilmu al-insani yata'assasu bil ma'lum ni na xam xamam li muta xam xamu yalla ci misal moy mom dara day am ba nopp mu sok ko xam day xam ne ab appareil ngi ni ma di ci aristre appareil bi day am ba noppi mu sok xam ne appareil ba ngi ni ba bari bi amuton du ko xam yalla nak bu ne bu xame appareil dal di jëm mu motax da taxu su sentun wala namu su mborom do ne raw du dug mentu ndax kul yawmin huwa fi shan mana evolution bi am ci matière ak ci monde yépp lolé lepp ci xam xamam ba ci lay amé kon sa bu noppé xam dara lolé far motax kon xam xamam ba day dox di wey kon ci al khadar kon nonu ñuko léral nga xane kon légui mom day d'accord ak al ilmul ilahi sun borom def na projecting programme ne nakat dana souf ci tek na fi ay jinne yi mu ñu fay liggey manu ñu fay liggey neena ma dana fi andi nit dana fi andi nit koku problème la malaka yi gis nañ melokaw nit namu mel ci telahul mabos xaw nañ sax fofu malaka sax bo sété djum nañ fa ndax ñom lahul mabos xam yalla moko fa tek moko fa programmer ci alwoja ci écran ba ñi ko xol kina ba nak faté nañ ne ñom li ñi jang luñ fa programmer la ki ka ko fa programmer mom lañ ñi waxal faté nañ lolu ñi ñena ko atay yanglo fiha naka ngay defé fofu suuf ci ko xamné day nangam mune ren il ya la mala tatalamun bañu doxé ba ca kanam suuf yalla nga xamné yeen mala ki mune len fa nek ndax amna ay inconvénients yo xamné kon dana am ci yeen moy yeen du ngeen lek du ngeen nam xamulen ciép xamulen dugub xamulen sugar xamulen kani xamulen sangara yeen sax for xamulen for sax yeen bon ndax boba njaalo kon yeen doon ko xam yeen shirku billahi bo kay doon ko xam du ngeen am ay bëgg yo xamne da leen gar ba du ngeen mëna jaamu yalla loolu leen ko am ndax yeen ni ma leen programé moy la yakhsusunallah ma amaruhum yeen kon luma leen digal do ngeen la programé ci yeen abrobo ngeen ci ñaan ñoom dañoo am irada am mashia bu leen nexé bëgg bu leen nexé bañ ci ab domaine moy fofit benen demen domaine la ndax wa ma tusauna ila an insha Allah rabbul alamin mana dou la sop te souma way te waxon na la ne lima sha minkum an yastaqim bu la sobe lolou ay ci circle la yo xamni bu ko segal wu dik bi moy lima sha minkum an yastaqim da nga jël am xar yew ko ci ak bom 1 mètre dag su ko man na wër bant bi 1 mètre circle bi fofu la yeb am benen circle bu ko wër bo xamantene moy limitu 1 mètre bi moy ci ma tassa una ila ani insha Allah rabbul alamin su ngeen du ngeen mëna jéggi 1 mètre bi fekk man yukuma bu ngi diko déwel ma 3 lolu benen circle la mom lolu ci ilmu kalam al jabr wal ikhtiyar ndax yalla ndax sun lepp nun forcément lañ koy defé nonu wala day dafa am ñu tan am luñu tanut bude force suma la problème la koy kon yalla kon nu muy atté jambi ci lo xamné raw ta force lolu ay yef la yo xamné ay cercle la yo xamné day am lo xamantene al ilah dafa am man hadratul uluhiyya dafa am wala ñu tuddu hadratul hahud ak hadratul rububiyya bu ñew gon ci hadratul rububiyya na ñew ci hadratul hahud ci la ngi nek moy do meñu ki nga xamné mom mustaghnin bi nafsihi an qayri ko doy lo bopam wolif lenen kana allah wala shay ma yalla nekko na bi dara niw fi yalla soxlu dara di am allah hadatul wala al fahud aji wo dara di am harbu bi moy amal lenen koko dara ci dik sin khalim kon problematique bi kon moy mom kon kat
projet tinglé won rek adama mom bagn ko joxe secret moy wala ma adama asma kullaha thumma aradhum ala al malaikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin mana ginaaw projet bi mi ngi tambalé lèr ndax kat souf ci kan fa yoni mi ngi ni do na xébu na ndax barak souf la wayé fa isa sawaytu fa xaw la sajidin suma ko tafa xébam jek nak neena kep ci kanam am yeen ni kat ne len gën kenn motax motax yakar ne gën kenn wurut ci do na korom ab daw kat yakar ne ya ko gën fal kal bu khairu min hudo etiap ndax yakar ne ya gën kenn dafa am lor dafa am galankor bu muy meuna defal nit mabal ko yu bare bare fa xawon la wo sajidin ibis mi nga xamne mom da fay defé diwul xel motax malaka yi ñom ci nañ ndax dañ wax gis ne al isnu rabbani bu xasse juddu muhaddas la day taqdisal lepp lu mu lambo adam kon al an muhaddas la secret la om man l'homme secret la luna l'homme sacré dafa muhaddas la legi ndax lu ko waral moy isnu bi ndigal bi yalla joxe ne ko ne ko suwetal ñom duru ñu xolati kuy ki way dañu xol ne ndigal li mo def ki mu nek l'homme sacré mu jeex fa xamal won lo sajj ñu ne kep ñom amuñu deg deg nge ibis nak mom xolul ca ndigal la way ñu xol ci jëm ji ñu wara suwetal mu xol ne ki dal ban suuf la te man khalaqtani min nar waxatu mu ginu ko man ginaaw man sawa sawara la man sawara sawara gëna woyef mu gëna leer mu gëna sedd tarul nangam nangam kon mom mo gëna tedd mu gëna tedd kon manam ban nak suuf bu nekk ji di kelkil yoy yalla na nekkon nak fi yow amo droit nak difa takabur ndax digal digal wot ko ne ko yow kat mana legi mana force da wara ci adam waye digal limal digal defako lolay problème legi kon projecting bi amna su mborom dal di ne wax lolu nekat legi fala ma an bahum bismahum xane bam len waxe li fi nek ka rek fo war sukur ak mburok lepp mu xamal ni ko ne mi ngi ci kaw su nu ñu def rek mburu nu ñu toge nak nak xam xam yoy yep dal koy memoriser ci cerveau bo adama dal koy dal nek professeur ci kanam malaika yi nga ko nit tedd nga am dal di ñew al khadal kam na bani adama nit dal tedd lol ini ala ma tan man mom ci bo doxé ci kanam da nga gis ne kat al haqqatul muhammadi sharifa moy don man na am moy misal lolou nga xamne ka ki gën ci bindé fi wasina jibril di and ak sayyiduna muhammad ci miraj ga bañ yégué ba yék ba jibril mu tudu dem and ko bay ko raf raf ala dox ba mu tudu dem yanti wa sallam mo dem ci bismillah taala lu kon mo raw kon gaay yoy yépp te koko am moy adama rek koko moy adama maam jak seut bi ben la fofu ñoo ñu tax ñoo bokku lu ñuy dox ben mission la ñuy dox kon kenn naka koko nak kon adama nak kon dal di doon professeur ci kanam malaaka yi jangal leen kon yow loolu lepp nak bu xasse am kon legi film bi dafa melni di ko def flashback régime wala film feulé di kan nak nala kat adama legi jël nako duggal nako ci jenn ko aduna aljana do aljana yi jenn tu xuld la bu xam yu bari wax rek den xuld ko kenn dafa dugg difa genn sent yalla idriss bam yegel tax wacce tout moy dafa dem jenn fa xuld ci jenn xuld ñu xane kon kenn dafa dem di genn motax mo dess fa mom kon adama mom jannatu aduna la manana bam fa nekké noone motax iblis man fa dug bu done jantu khuldu mana mahfusa la dañ ko ar jinde dug ma dug te kan mi jinde fa fasaqa an amra bi yalla neena adam ki iblis allahin shaytani jinni la mana du malaka do dina mom gorgolu wona ba jinde malaka yi fofu am solo da ko fi dal digi moy ku gorgolu dox dem amut kan ku su mun traw ku avion rek avion rek moy lo xamantene mom kenn mënu ko jëf dañ koy nomination la lu melni ambassadeur wala yu mel non
premier ministre ministère yoy yep nomination la waye li ñuy liggéey xamné ay compétence la ko ko def ñu jox la ko iblis liggéey na ba tok ci kanam malaka yi waye bam paté bopam mu ngi ab jamm la digal jotna jëfël mo lank daaru na kon légui kon prospecting bi ba ngay dox dugal lañ ko jëntu hadd na seytane pour projet bi mëna dox bokk na ci bir projet bi moy luy wacc adama ci aduna té kon seytane kon moy nonam bi tax ci wax adwan yalla yalla kat seen nonam kon tax ci wax adwan da ginaaw ba ñepp bëgg la suutal nang wo suut ko ko mom sam non la dox na la dara lank na dara ji légui nak iblis lolu moy am jëriñ khayru wa shar lolu ci bir théologie jaxal nit ñi la lu tax khayru sharu am ci aduna bi waye khayru sharu bu amul kon projet bi du mëna dox faaw lu baax hadina na jideen yalla neena nit ki takal nako deug fen xamal nako lu baax lu bon kon mom legi faaw setané am setané moy représenter lu bon khayru moy khayru bi nek fere xamné ab yonenté ko yapp ci représenter motax sin doona nan sinam hor ali sallam habibullah la iblis la rahmatullah alayhi mom adullah ñom ñaar ñoy concurrence nit ki ngir mana projet bi mana dox kon legi sey dina adama dekk na aduna faaw mu am luma def pour projet bi dem di gay nan bit bu duggé manam ñumtel gol bala te wa gina bit war na am kon faaw kon gol bi joom wala hayna ila adama min qablu wala majlahu hasma adama joxon nañ ko ay ci wala hasbi bok ñi gën do ko waye nak dafa am touti rek tarafas bu am mu fatte do ak dogu jamono ji kat ju ne da war dogu na deg ci jaka defal ma mu bax ma dafa am koko ma sa laaj ne ko wa yow bo wité ni nga degge lu ko waral mu ne ko sun borom mi may jakkal lol motax koko ko am ko lol ak dogu la xane mi bo wété sax ne nga degg sa am ami dene musna ko fek ci ab couloir mom kep waxo ci sun taral ana wala kenn kum kep mu dal rabale baram yi jëm penku dal ne di xol penku rek bu ñu ñu yo mu dal di wacce loxoy rek na am ko rabale wax ak ñom bañ ñaar le ba nopi dal li rabalaté loxom di war penku lolu ak dogu la waye wala ma jidlahu asman fatalaq adam rabbi kalimatin fatabali adama dina proces rek la ab yonent lay doon proces bi yalla bi mom lay représenter mu daldi ñomte la yalla jox ko ay kalimat ci la toubé yalla nang ko fajj tabahu yalla neena mo dal ko tanat yu bar ko ci degeere bam nekkon mu daldi wey ne ko nak ah waye ne di len waccu nak maana legi ba do ko mu jibañu addo legi nak yeen nak sañ jabot dañu dal ñok nek nak ay non ndax proces bi mëna dox ñi xex kon iblis momay batay leggeyam dal di continuer ndax fabien sitika la akhu yanhum ajmain mana wax nako ni war nako dana gorgul man giñ na ci sa tedd ga dana gorgul ba bewlo sa gaay sun bom neko inay bazila shalak alayhim sudan neko sama jam ñi nga xamne ibad inay badi dañu wax ne bam xamé dañ nan soufanké nan buñ né ibadullah moy ñi yalla nangul ne nangul na leen seen nangu gëna yalla mo leen mom ci ñu koy jaam ci ñu ko bëgge habit nak moy ñepp rek ñiko nangul ak ñiko nangul motax fi mo ne inay badi lolu kon muy dara yu mag señ duwa bo mi xex ga wut ala abdul khadim neena tur wo lañ ma xam ak ci maul ahla lolu moy tu deug ala abdullah ñam la abdu la maqam abdullah tarashallah dara ju kawé ngok jo xamne mëne ci ko wéso yalla nangul la né ling may jégé lu nangul na la ko kon projet ba ngok lolu kon uluhiyya la manam in teunk mi guddu teunk rek turik kon walmal kram ñom ñoy doxé nonu ci uluhiyya waye su nga ñom né deet
جناه ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله نيب نك بنت يا خاري بتي من رانيك سانا لي كلي ملائكه يك نيب دي جيني داكو نانتي نه يالا ام نيا راو مو نيا نون سون سيني كو سيما يالا نو مل نون نخ دون كو خام كوك يالا بوكو سون سون اكسبيريانس يالا نو ديفه نانغام لو ني اندي في وتاخ مو اندي في لين دال لين سخون تي وان خلقتول جن ولا انس الا الله برون نون نيب خام نني ني نيو في اندي غير ني جامو كون نون الرب مي خام ني مو بيند دارا سيتو كو نكو جارال في يو نيت نك ماينا لا اختيار إنا أرض الأمانة نتا رسم وموات والأرض فأبين أن يحملها واشفقنا منها وحملها الإنسان ما نيت لا لا دفن يو كان رول بمك بي موي خليفة الله في أده ياكو ورا سوية في كبير فيلم بي فيلم المرحمة الإنسانية فيلم لابو مت وقامين تنين اكتر سينرال بي موي نيت yaw kan am nga problème souvent que bina man dal lima soxla wo moy ya rabana ci sintuwa di wax di ko tuddu li upp lolay wax nga kon man kat yaw borom bi lima war sama digënde yaw moy mo jamu la numay fexé ba am sa gem mo lay xol waye duma xol lutax ani sama yoon nekul ci lolu kon problématique bu maga ngom mo ngok théologie épistémologique nga wati ontologie ontologique lepp dal xuma nu ngoy waxe yu bare bare la yo xamne ulama kalam yi gag nañ ci gag yo xamne soukanki yi rek ñom ño ci gaganti ko bayyi fa lo lepp dem jamu yalla yalla ñu yalla defal tawfiq gindi ñu may ñu yaqeen yaqeen ju ma seuk ba nga xamantene nonu ko inshallah ni waxe man yaqital ma'u iza zakana wa antadal yalla sun xol dal ci yalla ñu xamne yalla amna bu wër yonentem yi non la la ngeen wax ñu nek gëdum tax ibn allah tabihu huni yuhibbu allah nañu top yonenti yalla ñu yalla gëdum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.